بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري، ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقضمته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا أحسن منه، فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يديه أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى ثلاثا ثم قضي عليه. وكانت تقول: مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه النعم. هذا لفظ البخاري ولمسلم نحوه. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen dars fii leen di amal saabu ne. ñu nekkoon nag ci buntu laab, ñëwoon ba egsi ci socc. ñu tàmbali woon ko ci bind bi paase woon. tey nag ñu koy eggale ci beneen xadiis boo xamee ni yaay Aïchata radiyallahu anha moo ñu ko nettali. mu di qissa boo xam ni day wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëggoon socc ak bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel ak ni mu ci aje woon xelam ak xolam sallallahu alayhi wa sallam. yaay Aïcha radiyallahu anha nettali ni Abdurrahman ibn Abi Bakr càmmiñal yaay Aïchata ndax doomu Seydina Abu Bakr. yaay Aïcha nee na Abdurrahman dafa dugg si di seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na booba fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ni mu ngi ci sukuraat, maanaam laataa muy génn àdduna. Abdurrahman nag bi mu duggsee mi ngi amee socc bu tooy xepp di ko soccoo di ci bomb ay gémminam di bomb bëñam. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee socc bi ak ni mu bëgge socc ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënatul téye boppam te booba mi ngi ci feebar, mi ngi ci sukuraat. mu daal di ni bëq ay bëtam rek di xool Abdurrahman ibnu Abi Bakr. yaay Aïcha radiyallahu anha daal di xam ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi li ko tax muy xool Abdurrahman mooy socc bi nga xamee ni moom la yor. yaay Aïcha nee na ma daal di koy jël. nee na bi ma ko jëlee nee na ma daal di dagg bopp bi, daal di koy yëy ba mu nooy, ma daal di koy raxas ba mu set, daal di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na keroog bi ma ko joxee yonent bi muy kontaan di ko soccoo façon soccin woo xam ne nee na mësuma gis soccin bu gën a rafet
ni mu doon soccoo keroog sallallahu alayhi wa sallam. yaay Aïcha radiyallahu anha ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soccoo bi muy pare rek nee na yonent bi dafa daal di yëkkati loxoom wala mu yëkkati baaraamam jëme ko kaw asamaan di wax ni fi rafiqil aala maanaam tànn na àndaale bu kawe boobu mooy tànn na ànd ak yonent ya ànd ak shuhadaa ya mooy ñi nga xam ne ay martyr lañu ànd ak nit ñu baax ña dellu ca sama borom subhanahu wa taala. yaay Aïcha nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu rek nee na ci la daal di dog. nee na fekk boobu man maa ngi teg bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama dënn. nee na bi mu waxee wax jooju rek dama xam ni yonent bi tànn na dem ci boroomam ndax daan na wax naan ab yonent malakul mawt mosuta nëpp ruuxam lu dul bu danaka tànnloo ni ko sa boroom nee na ndax mu bàyyi la fi ni ko sa boroom nee na